salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu laata ginnaaw nuyoo bi ma baalu leen àq yéen ñëpp ñi nga xam ne woo nañ ma ci wet gu nekk ak ci lu ne waaye di gën a feddali sama jéggal baalu àq sëñ Maxtaar Kebe rawatina njabootam ak njabootu waa kër maam Alaaji Baale gépp li tax loolu nag mooy daf ci am ay mbokk yu ma woo yu baax yoo xam ne jàpp ma woon ne sax mas nañ di ma déglu di ma bàyyi xel wax nañ ma li nga xam ne li ma wax li leen ci naqari gum leen naqari rawatina mu jóge ci ku mel ni man loolu it mooy li may wax rek nit moom am na loo xam ne li nga moom ci sa bopp li ci nit ñi moom ko ëpp di jéggalooti gën a jéggalu sëñ Maxtaar Kebe rawatina njabootam nag ma ciy jiital ku ñuy wax Cheikh Ahmed Tidiane Kebe ndax doomam la woon na ma wax ma lu ko naqari njëkk waaye ci sago ci dal goo xam ne man daf maa mujj yéem ba gën maa yar man ndax li ñuy wax rek gën na maa dalaat bind loolu it koo xam ne jarbaatam wala mbokkam ku ñuy wax Pape As Fall moom soxna Umu Kalsum moom maam Abdou ginnaaw bu mu sàkkoo wooma ci keneen kooku doog maa jot ma wax ak moom mu wax may kàddu tax ma jokkoo góor gi mu ne ma laata nga may jéggalu fekk na jéggal naa la bu laata nga may jéggalu baalu naa ko nag ci diggante Kebe ak Siise ak diggante lépp diggante Tijaan beeg Murit diggante doom ak baayam waaye diggante kilifa ak ndaw déglu naa ñëpp dégg naa ñëppi di baalu ñëpp àq di gën a baalu ñëpp àq ndax ni ma koy waxee rek ndéggal moom boo koy sàkku wala nga koy wax na daal di mat ci comme ñëpp avant dara ay nit lañu te sëñ bi ni ma waxee gën na maa wan ne ma ay nit lañu nga daje ku mag mu gën laa wan àdduna gën laa wan woyof loolu dama ko ciy sant li may wax nit ñi di ko seedeel mooy gën na maa dalaat ci bind bu tooy rawatina ci ni mu yare njabootam di jéggalu ñëpp nag mu naqari di jéggalu saay bokk ndax ak samay xarit yu bari yoo xam ne ay taalibe seex lañ su ma ci duggee ci lim kenn ku nekk doo matal waaye képp ku mu am dara loo ci gis muy murit bi di tijaan bi di ñi nga xam ne nag su ma waxee maam sëñ As Pape As Fall wax Cheikh Ahmed Tidiane Kebe dinaa waxaale sama baay boo xam ne moom la ñuy wax Ahmed Dame Ndiaye ndax démb rek bi may waxtaan ak moom ba kii fekk na sax vidéo bi dugg li ma wax démb it dégg naa ko te tey laa gën a xam ne li ma doon wax tey la gën a réalisé wu mbooleem ñu nga xam ne ñoo seq jàkka jooju di Masjidu Nuur di samay baay di samay xarit di samay soppe ndax nit ki jàpp ne dangaa juum mu jaral ko lim ko jaral mu wax ak yow danga war a xam ne ñooñu ñooy ñi la gën a fonk te loolu su ma ko waxee lu nekk ci ñun la di sant ñëpp rawatina njabootam su ma koy waxaat mooy ki nga xam ne doomam la ak dal gi ma won ak ñëpp wan nañ ma ne ñoom lu baax lañ am ndax ku am lu baax rek mooy joxe lu baax ñi mu naqari ñëpp nag lay wax ne maa ngi leen di baalu
ndax li may wax rek man Saa Wolof bëgguma tooñ, mën naa am yàlla natt ma tooñ. du ñàkk nag nit mën a def lu naqari ay nit, waaye lu mu ci mën a nekk muy tooñaange avant tout. damay jéggalu nit ñëpp di jéggalu Sénégalais yëpp di jéggalu ñi nga xam ne dañ maa sopp te saa yuñ sañoon ci lu baax lañ may dégg, ci yëkkatiku lañ may dégg, ak ñëpp ñi ci wax dënn bu àq doxee sama digg ak ñoom joo xam ne day jógee ci ñoom bu leen mën a kii maa ngi leen di jéggalu di leen baal àq te di leen baalu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax boo leen kuy soppe jéggalu naa la los gombaanu ci suñ borom di jéggalu ñëpp ndax bëgguñoo yëkkati lenn loo xam ne ci luy tax dëkk bi wala dëkkin wi am ay bang-bang moo tax mu néew ak mu bari dana yëkkati suñu kàddu jéggalu ñëpp, jéggalu sincère goo xam ne suñu xol la jóg. ñay jéggale nag nu ñu mën a def loola lu ma ànd la, ndax te ku nekk yaa xam ne naqari sa xol, waaye li ma ci gën a yitteel mooy ki mu gën a concerné muy sëñ Makhtar Kébé, waaye ñi nga xam ne njabootam lañ tamit ñi ma ci jotagut nañ xam ne jéggalu naa leen, muy doomi boppam yi ko jege wala jarbaatam wala kum mën a nekk. lu may tuub la loo xam ne tuubal ko suñ borom di ko jéggalu nit ñi, te muy loo xam ne bind la boo xam ne jàpp naa ko di doon loo xam ne danañ gën a bàyyi xel ci lépp lu ñuy wax, ndax ñi ñu sopp ak ñi ñu sopput sax, ndax li ñuy wax rek réew mi moom buñ sañoon lu koy defar dong mooy jóge ci suñ jëmm yu xeebu yi, donte xeeb nañ tuuti nañ sax ci defar réew mi, waaye buñ sañoon dara lu koy yàq lu jóge ci ñun, donte tuuti nañ ci def luy yàq Sénégal, suñ jëmm yu tuuti nañ ci. lépp daal loo xam ne dana tax njuumte am suñu diggante ku mën a nekk ñu ngi koy jéggalu ñëpp àq di leen baalu, di ñaan yàlla jàmm gën a dellu si Sénégal, yàlla tàppe xol yi ni ko maam Abdou Aziz doon wax, da baax mi baax ba ñu sopp ko. maa ngi ciy wax ak sëñ bi rek ma ne ko bi may gone di nekk Ndar di ambulant am na góoru tijaan gu féex su ma daan woo maa Abdou la may wooye, mosuma ko ci dindil kumpa nag. boo mu xëy bi seen sama benn mbokk Baay Faal ñuy nuyoo may su jóot mu ne man maam Abdou yow ndeka taalibe murit ga, ma ne ko waaw, mu ne ma yow li may wax ak yow yëpp dindiloo ma ci kii, ma ne ko benn la, ndax kiñ ma tuddee Abdou Aziz lañ koy wax, dees na ko wax Abdoulahi Abdourahman, waaye Abdou Aziz bokk na ci turam yi gën a siiw, moo tax duma ci dindi kumpa, rawatina muy maam Abdou sopp gu ma ko sopp. di jéggalu ñëpp ak di tuubal suñ borom, tuubal ñëpp. jërëjëfati, yàlla na jàmm yàgg Sénégal. nañ ni ay militant dëgg lañu am. maa ngi def silence rajo mais trop c'est trop aussi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.